Abdou Karim yow yaa toogoon nga ne Ousmane Sonko kenn ëpp ko fit yow yaa toog nga ne Ousmane Sonko gaynde la yow yaa toog nga ne Ousmane Sonko éñaab la mooy bu isbul àq dëggal jubal leeral ci loolu la nekk. Abdou Karim yaa ngi rappelé le premier jour bi nga dem ci buntu Ousmane Sonko bi lay gàddu koy naan taxawal parce que da nga ñëw pour wane la yow mii yaay Abdou Karim Gueye gars yi ñun xamuñu Abdou Karim Gueye ñun xam nga lañ xam kan muy dugg ci biir kër Ousmane Sonko il est qui d'abord nga ñëw gars yi téléphone benn 30 minutes nga ne di woote woo nga ku ne ngay laam-laame ndax Ousmane Sonko dafa am fit amul fit parce que Ousmane Sonko moom du la tontu donc ñun ngeen jàppee booy passé fi ñun ñu lay tontu. Abdou Karim yaa ngi rappelé jour bi ñu jàppee man yow Dame Mbodj Ousmane Sarr on était au nombre de 25 personnes def benn liste bi nga defee liste bi nga ne yow wóoluwuloo ma nga ne yow amoo si man confiance parce que ba nga koy wax man fekkewu ma ko nga ne amoo si man confiance yaa ko wax de bi ñu bàyyee si dimanche bi à partir de 22h jëm 23h benn booy bay ñëw ba si man ne ma Abdou Karim Gueye de nee na amul si yow confiance parce que nee na wóoluwu la ma ne ko ci lan moom daal nee na bu ñu la dugal ci groupe bi ma ne ko d'accord su man sax ay affaire groupe dama ci nekkut yàlla musal ma nag li la wax loolu sax xamuloo ko ndax moment boobu yaa ngi bëggoon a xëcc sa biir mouvement xamoo noo koy defee nga ne noo xaaral Abdou Karim Gueye ji nga bu dëggu maa la gën a dëggu maa la gën a gëm yàlla maa la gën a ragal yàlla te barke alxuraanu Karim yow Abdou Karim daa lay wax de réew mi dinañ ko defar ba yow yaay gàddaay génn réew mi yow tey laa ko wax lundi bii laa ko wax Abdou Karim Gueye yow yaay toog di jël sa bopp ba daw génn réew mi te di nga génn réew mi xam na la ma lay génnee réew mi di nga gis son excellence liggéey réew mi Sonko topp ci liggéey réew mi gouvernement bi liggéey réew mi xam la ma la métti parce que da nga am rancune parce que doo maanaam yow sa xol bi du xolu jullit da nga nekk jullit nag mais doo jullit yow yéeféer yee la gën yéeféer yee la tane ñoo la gën a baax ndax ñoo am nañ gëm-gëm am nañ foi yow nag amuloo foi da nga ne ba sa foi dafa yàqu yow jàpp nga ni lépp rek maanaam si benn instant dañ koo def Sénégal dañ ko war a defar tey war ko tabax tey war nga gëmloo ni Sénégalais Ousmane Sonko baaxul non te or que ne yow yaa baaxul te or que ne yow yaa amee melo xam nga dañ naan xar dafa am melo mais yow yaa am melo dañ naan nit nag waaye nitewuloo nag yow man nag lu nekk wax nga ma ko waaye yaa nga rappelé jour bi ñu lay tey bindu ko Ousmane Sonko bi nga toog di amul koo wowul woo nga Père Djibi Gueye Ndiaye amul koo wowul ni ku jege Ousmane Sonko woo nga pour mën a dugg bi Ousmane Sonko bi mu lay recevoir xamoon na bu baax ndax Ousmane Sonko xamoon na sa jikko parce que xam na ne téewoo sa biir te li ma lay yokk mooy doo nit de conviction ñu lay topp laa yërëm lu tax Ousmane yéen Abdou Karim jàngatal sa bopp lu tax Ousmane Sarr gedd la bàyyi génn sa mouvement war nga xolaat sa bopp man du ma nit ku baax war ngaa jàngat sa bopp ne man mii am naa loo xam ne maa ngi koy uti ji mais baaxul waaye yow yaay génn réew mi si jàmm yow yaay toog sa xol bi dagg ba mu jeex nga génn réew mi dem feneen dem Mali wala nga dem Guinée Bissau toog bëri nga si ay morom nag di ngeen génne yéen ñëpp di ngeen wax nag nee naa la Ousmane Sonko képp ku ko bëggul si àdduna doo nekk ak moom te dama lay wax def moom def nañ ko képp ku ko bëggul si xolam day génn day feeñ. Abdou Karim man de amul loo ma yàkkut musuma laa woo téléphone yaa nga ma invité pour ce mouvement ma toog lànk jàpp sama ñàmb lu tax Ousmane Sarr génn sa mouvement Ousmane Sarr xam na sa jikko imam Alioune Badara Ndao li nga lekk si moom si xaalis barki Seydina Mouhamed tabax na R+5 barki alxuraanu Karim laay waat nag barki alxuraanu Karim maanaam yow li ñu lañ jox si ay dons si imam Alioune Badara Ndao loolu nag moo dañ yal nañu yàlla fayal imam Alioune Badara Ndao yàlla bu ko suuf lekk
te xam naa fu mu tëdd suuf lekkut ko waaye mën na ma waat si alxuraan Abdou Karim Gueye tey bu yàlla yóbboon sa bakkan tey suuf yàkkamte lekk la parce que naafeq nga yàlla nag dafa rëbb naafeq yi li gars yi naan li alxuraan wax naan xulaay woon kaafiroona bis boo toogee si plateau nga tari xulaay woon kaafiroona ba mu jeex barke alxuraanub Karim ma ne Abdou Karim Gueye nitu yàlla nga yow doo référence xam nga doo référence mënoo doon xeex dëgg ba ñëpp ne na Abdou Karim Gueye dëgg lay xeex tey nga ëppati nga ne noonu loolu dëgg li lépp ay naxasaay la sénégalais yeewu nañu ñun kay mënuñoo nax ñun kay mënuñoo tiital ñun kay mënuñoo xooxatal ñun kay mënuñoo wax lu ñu gisut Abdou Karim Gueye xamoo lu ñu xamut duggoo fu ñu duggut demoo fu ñu demut dañoo toll leen suñu génn ba mu roon nag toog noppi ne jàpp suñu ñàmbur nag ok waaye ma ne la bu ñu yëngal nag am nañ say dossier de bu ñu yëngal de sa ex femme bi nga xam ne da nga divorce ak moom am nañ ay dossier am nañ say dossier yow ak moom maanaam si affaire u xaalis ak si lépp ni nga def ba nakkook ni nga def ba takkook lépp si imam Alioune Badara Ndao la nga ne yaay nekkoon bras droit imam Alioune Badara Ndao il faut sénégalais xam loolu Abdou Karim Gueye xoolaatal sa bopp jëlal miroir seetu nga toog nga xoolaat sa bopp tey gàccal nga képp koo xam ne tey jii nii sant na Gueye gàccal nga ñëpp tuutal nga ñëpp ñi ànd ñu la gëmal sax gëmatuñ la yow nga ne alxuraan moo nekk sa biir dënd bi alxuraan moo sa biir dënd bi naa fekk moo nekk sa biir dënd bi parce que doo nitu dëgg amoo foi amoo xol bii nag mooy sama première vidéo ak yow suba dinaa la wax dinaa la répondre suba di avertissement bu mu lay jox rek la dama lay avertir pour li war a ñëw suba il faut attendre à ça da nga am fit a ca angul yow fit Ousmane Sonko ngay toog di tudd ñu Ousmane Sonko ay fit ak yooyu ñu waxtu ay wax fit de Ousmane Sonko mu ngi defar réew mi yow ñun ñoo lay gérer yow ñun ñoo lay gérer ñun ñi lay invité plateau di Abdou Karim yow yaa toogoon nga ne Ousmane Sonko kenn ëpp ko fit yow yaa toog nga ne Ousmane Sonko gaynde la yow yaa toog nga ne Ousmane Sonko éñaab la mooy bu isbul àq dëggal jubal leeral ci loolu la nekk Abdou Karim yaa ngi rappelé le premier jour bi nga dem ci buntu ko Ousmane Sonko bi lay gàddu koy naan taxawal parce que da nga ñëw pour wane la yow mii yaay Abdou Karim Gueye gars yi na ñun xamuñu Abdou Karim Gueye ñun xam nga kan lañ xam kan mooy dugg ci biir kër Ousmane Sonko il est qui d'abord nga ñëw gars yi téléphone benn 30 minutes nga ne di woote aw woo nga ku ne ngay laam-laame ndax Ousmane Sonko dafa am fit amul fit parce que Ousmane Sonko moom du la tontu donc ñun ngeen jàppee booy passé fi ñun ñu lay tontu Abdou Karim yaa ngi rappelé au jour bi ñu jàppee man yow Dame Mbodj Ousmane Sarr on était au nombre de 25 personnes def benn liste bi nga defee liste bi nga ne yow wóoluwuloo ma nga ne yow amoo si man confiance parce que bañ koy wax man fekkewu ma ko nga ne amoo si man confiance yaa ko wax de bi ñu bàyyee si dimanche bi à partir de 22h jëm 23h benn booy bay ñëw ba si man ne ma Abdou Karim Gueye de nee na amul si yow confiance parce que nee na wóoluwu la ma ne ko ci lan moom daal nee na bu ñu la dugal ci groupe bi ma ne ko d'accord su man sax ay fait groupe dama ci nekkut yàlla musal ma nag li la wax loolu sax xamuloo ko ndax moment boobu yaa ngi bëggoon a xëcc sa biir mouvement xama noo koy defee nga ne noo xaaral Abdou Karim Gueye ji nga bu la dëggu maa la gën a dëggu maa la gën a gëm yàlla maa la gën a ragal yàlla te barke alxuraanu Karim yow Abdou Karim daa lay wax de réew mi dinañ ko defar ba yow yaay gàddaay génn réew mi yow tey laa ko wax lundi bii laa ko wax Abdou Karim Gueye yow yaay toog di jël sa bopp ba daw génn réew mi te di nga génn réew mi xam na la ma lay génnee réew mi di nga gis son excellence liggéey réew mi Sonko topp ci liggéey réew mi gouvernement bi liggéey réew mi xam la moo la métti
parce que da nga am rancune parce que doo maanaam yow sa xol bi du xolu jullit da nga nekk jullit nag mais doo jullit yow yéeféer yee la gën yéeféer yee la tane ñoo la gën a baax ndax ñoo am nañ gëm-gëm am nañ foi yow nag amuloo foi da nga ne ba sa foi dafa yàqu yow jàpp nga ni lépp rek maanaam si benn instant dañ koo def Sénégal dañ ko war a defar tay war ko tabax tay war nga gëmloo ni Sénégalais yi Ousmane Sonko baaxul non te or que ne yow yaa baaxul te or que ne yow yaa amee melo xam nga ñaan xar dafa am melo mais yow yaa am melo dañ naan nit nag waaye nitewuloo nag yow man nag lu nekk wax nga ma ko waaye yaa nga rappelé le jour bi ñu lay tey bindu ko Ousmane Sonko bi nga toog di amul koo wowul wala nga père Jibi Gueye Ndiaye amul koo wowul ni ku jege Ousmane Sonko woo nga pour mën a dugg bi Ousmane Sonko bi mu lay recevoir xamoon na bu baax ndax Ousmane Sonko xamoon na sa jikko parce que xam na ne téewoo sa biir te li ma lay yokk mooy doo nit conviction ñu lay topp laa yërëm lu tax Ousmane yéen Abdou Karim jàngatal sa bopp lu tax Ousmane Sarr gedd la bàyyi génn sa mouvement war nga xolaat sa bopp man du ma nit ku baax war ngaa jàngat sa bopp ne man mii am naa loo xam ne maa ngi koy uti ji mais baaxul waaye yow yaay génn réew mi si jàmm yow yaay toog sa xol bi dagg ba mu jeex nga génn réew mi dem feneen dem Mali wala nga dem Guinée Bissau toog bëri nga si ay morom nag di ngeen génne yéen ñëpp da ngeen wax nag nee naa la Ousmane Sonko képp ku ko bëggul si àdduna doo nekk ak moom te dama lay wax def moom def nañ ko képp ku ko bëggul si xolam day génn day feeñ Abdou Karim man de amul loo ma yàkkut musuma laa woo téléphone yaa nga ma invité pour ce mouvement ma toog laa ko jàpp sama ñàmb lu tax Ousmane Sarr génn sa mouvement Ousmane Sarr xam na sa jikko imam Alioune Badara Ndao li nga lekk si moom si xaalis barki Seydina Mouhamed tabax na R+5 barki alxuraanu karim laay waat nag barki alxuraanu karim maanaam yow li ñu lañ jox si ay don si imam Alioune Badara Ndao loolu nag moo dañ yal nañu yàlla fayal imam Alioune Badara Ndao yàlla bu ko suuf lekk te xam naa fa mu tëdd suuf lekkut ko waaye mën na ma waat si alxuraan Abdou Karim Gueye tey bu yàlla yóbboon sa bakkan tey suuf yàkkamte lekk la parce que naafeq nga yàlla nag dafa rëbb naafeq yi li gars yi naan li alxuraan wax naan xulaay woon kaafiroona bis boo toogee si plateau nga tari xulaay woon kaafiroona ba mu jeex barke alxuraan karim ma ne Abdou Karim Gueye nitu yàlla nga yow doo référence xam nga doo référence mënoo doon xeex dëgg ba ñëpp ne na Abdou Karim Gueye dëgg lay xeex tey nga ëppati nga ne noonu loolu dëgg li lépp ay naxasaay la Sénégalais yeewu nañu ñun koy mënuñoo nax ñun koy mënuñoo tiital ñun koy mënuñoo xooxatal ñun koy mënuñoo wax luñ gisut Abdou Karim Gueye xamoo lu ñu xamut duggoo fu ñu duggut demoo fu ñu demut dañoo toll leen suñu génn ba mu roon ak toog noppi ne jàpp suñu ñàmbur nag ok waaye ma ne la bu ñu yëngal nag am nañ say dossier de bu ñu yëngal de sa ex femme bi nga xam ne da nga divorce ak moom am nañ ay dossier am nañ say dossier yow ak moom maanaam si affaire u xaalis ak si lépp ni nga def ba nakkoog ni nga def ba takkoog lépp si imam Alioune Badara Ndao la nga ne yaa nekkoon bras droit imam Alioune Badara Ndao il faut Sénégalais xam loolu Abdou Karim Gueye xoolaatal sa bopp jëlal miroir seetu nga toog nga xoolaat sa bopp tey gàccal nga képp koo xam ne tey jii nii sant na Gueye gàccal nga ñëpp tuutal nga ñëpp ñi ànd ñu la gëmal sax gëmatuñ la yow nga ne alxuraan moo nekk sa biir dënd bi alxuraan moo sa biir dënd bi naa fekk moo nekk sa biir dënd bi parce que doo nitu dëgg amoo foi amoo xol bii nag mooy sama première vidéo ak yow suba dinaa la wax dinaa la répondre suba di avertissement bu muy lay jox rek la dama lay avertir pour li war a ñëw suba il faut attendre à ça da nga am fit waa ca angul yow fit Ousmane Sonko ngay toog di tudd ñu Ousmane Sonko ay fit ak yooyu ñu wax duñu ay war fit de Ousmane Sonko mu ngi defar réew mi
yow ñun ñoo lay gérer yow ñun ñoo lay gérer ñun ñi lay invité plateau yi di